waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak fanweer ak juróom ñett numéro 238 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaaraka wa taala yal nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ba tey ñoo ngi woon ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam ci tuddoon histoire am ci lars bi weesu jeexaloon nañ tudd histoire am ñu ñëw nag ci bind yiñ mën a jàngatee ci histoire yooyu ñu doon tudd bokk na ca bind yooya nga xam ne yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala nang ciy bàyyi xel moo di ne day ndeke ña topp ak dëgg mën nañoo dem ba néewal leen doole lool mën nañoo demit ba la ëpp ca nit ña duñ ànd ak ñoom ñu demit ba nga xam ne ñoom dañ leen di bundu xataal ci kaw suuf lool ñu dem ba nga xam ne ñoom lañuy jàppe nit ñu bon ña ndax nit ña nañuy wuuteeg ñoom ci ay pas-pas ak i jëf ndax nit ña nañ wuutale la yàlla indi woon topp yeneeni mbir ba pare jàpp ne loola mooy jëme nit ñi ca yàlla loola tax ñoom ñu dem ba wuuteeg ñii wuute gu biir ba di leen sonal ba àgg sax ci di leen jàpp di leen rey wala ñu di leen dóor te fekk nag loola du tax mukk ña nekkoon ca dëgg lañ nekk doon ak neen ak dëgg moom mooy dëgg rek même boo ci wéetee même buñ la ci sonalee fi ñuy jànge loolu ci histoire bi mooy yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam gis ngeen ko biñ ko jàppee mook ay saxaabaam yooyu di leen bund xataal ba àgg moom ci ñëw ñu jël si ko ngir rey ko te moo ne moom de moo nekk ci dëgg moom moo nekk ci dëgg moo nekk ci li yàlla bëgg di woote ci la yàlla bëgg waaye ñooñee ko doon rey ñoom ay tuuma lañ ko teg ak ay mbir ba ne ñoom kii moom dafa jar ñu jële ko ci kaw suuf dafay lor waa suuf wala da leen di yàqal wala nangam wax nañoo wax a wax daal ba gëm ne dañ ko war a rey ñëw di ko rey si boo dee xoolit bi mu fi jógee moom yonent yàlla Isa comme niñ ko waxe ci bind bi weesu ñi ko toppoon daal di séddale ko ay xaaj
ñenn ña des ca lam nekkoon moom yonent yàlla Isa mooy wax ne moom de ab jaamu yàlla la. lii mooy ba mu fi jógee ba mu xaw a yàgg am ay siècle ña ca des ne déedéet moom yàlla la, ñeneen ñene déedéet moom doomi yàlla la. ña wax yële na nga xam ne waxi bokkaale yi naan yàlla la wala doomi yàlla la ñoo dem ba am doole lool tàmbali di bundu xataal ñiy wax ne moom du yàlla waaye jaamu bi yàlla rek la, ba àgg ci di leen xatal ak di leen rey ak di leen sonal ba ñoom ñu mujj di gàddaay sax di dem ci àll yi di fa tabax seeni jaamukaayu yàlla di fa beru. ñële di wax lale nag ñoom ñoo yor doole ja yor nguur ga di tabax église ya, nit ña jàpp ne ñoom kon ñooy présenté diine ja te fekk déedéet ñoom wàcc nañ yoon wa bu yàgg. ña nekk ci kaw yoon wa nag nit ña jàpp ne ñoom ñoo génn gaam wala ñoo wuuteeg nit ña wala ñooy kontar te fekk ñooña day ñoom ñoo des ca la yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam doon woote. mbokk mi bu fekkee ne da nga bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala lii nang ciy bàyyi xel. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu cee bàyyiloo xel ne bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada fa tuuba lil guraba. nee na lislaam bi muy tàmbali dafa tumranke woon, nee na nag dana delluwaat ba tumranke waat, waaye texe ñeel na ñooñee nga xam ne ñooy tumranke. loolu boo ko dee jàngat da ngay laaj sa bopp, lislaam moom ba muy door a tàmbali lim bu néew la woon ci ay nit, ñu naan fukki nit a ko yor, ñaar fukki nit, fanweeri nit, ñu di leen bund xataal gu metti. booba kaw suuf ñooñu rek ñoo fi doon ñi gëm yàlla wala ñu néew a néew ñu di leen bund xataal. ña ca des doon ay nit yoo xam ne dañoo weddi borom bi tabaraka wa taala, jàpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw yoon yàlla wi di leen sonal ba di leen rey, di fob ay xeer di teg ci seen dënn yi comme niñ doon def Bilaal, ñenn ñi ñu rey leen ci, di leen diri ci xeer yi Màkka yi, lu ne ñu def leen ko. nee na nag tumranke googu lislaam amoon ci commencement bi dana ko amaat. jullit bi jaaxle, waaw ndax lislaam kon day demaat ba ay nit ñu néew a néew nekkaat ci? déedéet, mbir ma du demee noona de. lislaam moom te ña cay dugg day gën a bari, mbooloo ma day gën a bari, mënta demaat ba ay fukki nit ak ñaar fukki nit ak maam di néew noone doole, déedéet. jullit ñi moom dañuy bari. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis boo xam ne ba mu koy wax dañ ko laaj ndax booba ñun dañuy doon mbooloo mu néew, mu ne leen bal antum yawma idin kasiir, yéen boobu jamono boobu da ngeen di bari. te loolu ku xool na xeetu lislaam di yokkoo da ngay xam ne lii moom du delluwaat gannaaw, moom day gën di yokk rek di dem. kon tumranke geneen gi muy wax ne dana ñëwaat gan tumranke la. loolu mooy tumranke mooy ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon te bañ cee yokk bañ cee wàññi bañ caa soppi dara, nga xam ne yow da ngay tënk sa bopp ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, na yonent bi doon wax rek, lam doon wax, lam doon jëf, nam doon jaamoo yàlla, lam façon lépp sa bopp daal ci yonent bi nga koy tënk. loolu mooy liy tumranke waat. kon tumranke waat gi buy ñëwaat du doon ci ab lim, waaye day doon ci lañuy gëm ak nañuy mel. jullit dëgg day dem ba néew ci côté yépp, côté pas-pas, côté jikko, côté boo jël. moo tax day dem masalan ba ñu naan wàllu wóor, nit ku wóor ñu naan dëkk sàngam de am na ci kenn ku wóor. te xoolal ab jullit daa war a wóor, dëggu dem ba raar, nga xam ne nit ku dëggu bala nga koo gis
da ngay jeex ba sonn fegu dem baraar nga xam ne ñu bari ci nit ñi dañuy daw jëm ci njaaloo jigéen ñi di futteeku di sol col yu bon fegootuñu ñàkk a fegu mi ngi tàmbalee ci nit ki bañ a sol coluk lislaam jigéen gi bañ a sol coluk lislaam kooku ak fegoom tàmbali naa dem bu demee ba àgg nag ci tàppante ki góor ak wax yu saay yooyu ak kooku fegootul te bu àggee foofa la ci gën a bari moom day àgg ca la ca gën a doy waar muy njaaloo ñu dem ba nga xam ne njaaloo mooma dañ koy publicité ci ay rajo di ko publicité ci télé yi ña koy def ñu di leen jàppe ay star maanaam ay nit ñoo xam ne ñoom ñooy ñu gën a siiw te nit ñi ñañ ca gën a fonk musique ma nga xam ne moom mooy lay tas njaaloo ma ñu dem ba nga xam ne ña koy def ñoom daanaka man nga leen a jàppe ne ñoom la nit ñay gën a bëgg di leen fonk di leen tagg di leen jox alal lépp lu bon rek nga gis na mi amee doole la yàlla bëgg nag nga gis moom na muy delloo gannaaw ca nit ña nañ ci jëme nit ña dëddu lool jàng xam-xam ba nga xam ne day mujj xam-xam raar lool ci nit ñi àgg ci raar foo xam ne dañuy dem ba yi nga xam ne moom mooy fondement l'islam sax duutuñ ko xam muy wéetal yàlla nga gis nit mën a taxaw di ñaan leneen lu dul borom bi tabaraka wa taala di ñaan boroomu bàmmeel wala muy ñaan nit yàlla na ma diw defal nangam wala yàlla na ma yàllaak diw te loolu daa bokk ci yi nga xam ne moom booy dugg ci l'islam rek war a xam ne lii lu wuuteeg l'islam la l'islam moom mooy li nga xam ne yàlla rek ngay jaamu mooy yàlla rek ngay ñaan amul leneen loo war a ñaan lu dul yàlla waaye loola ak la muy fés day dem ba raar xam-xam ba raar ba nit ña mën a àggaat di def bokkaale yu mel noonu sax te duñ ko yëg bokkaale gi gën a fés ci bokkaale yi gën caa fés nga xam ne luy tolloog 3 téeméeri aaya ak 1 ak ñett rot na ci yoo ko xam ne day wane ne lii bokkaale la nit ña mën a demaat ba di ko def te duñ ko yëg ndax xam-xam bu raar ya nga xam ne dafa fés lool ci alxuraan ci di ko digle nga gis nit ñi mën koo bàyyi masalan xoolal jullik fajar tey da ngay ñëw ci dëkk yu bare bari nga dem ca jàkka ja xool ba xam ñaataay julli si sàppe su njëkk sax boo moytul du fees anaña ci des góor ña laa wax de jigéen ña mën nañu jullee seen kër waaye góor ña anañu te kër goo ca dugg kat ay góor ñu baree nga fa génn kër dong mën nañoo feesal sàppi waaye kenn julli siwul te lu ci bari sax boo demoon ci seen kër yi da nga leen di fekk ca waxtu fajar woowu ña nga tëj seeni buntu fay seeni làmp di nelaw ndax danañ julli sax kay wala déet loolooy wax ja ñenn ña bala ñoo julli bàyyi ba jant bi ne dàng ñu door a julli ñenn ña sax buñ xëyee ñoom dañuy jóg rek dem liggéeyi julli fajar gi moom ñu bàyyi noonu mu jàll ak loolu ni mu fesi ci l'islam waaye buñ demee ba mën a àggaat foofu loola mooy wane ne kon tumranke gi ma ngay ñëwaat kon noonu la ñuy bàyyee l'islam cër par cër di ko bàyyi tuuti par tuuti dañuy dem ba nga xam ne nag daanaka aw tur rek a fay des boo demee ba gis ñu naan kii de ab jullit la waaye non pratiquant la maanaam moom du jëfe maanaam jullit laa rek ciw tur jullit boo xam ne lu ko neex lay def jullit boo xam ne day dem ba man ne moom du julli moom day naan sàngara day doragewu day tux yamba day di lu ko neex mën naa def pour moom daal léegi jullit laa waaye nag tënkootuma ci lislaam sama yoonu bopp laa jël boobu tumranke gii ñëwaat na tumranke gii nag bu ñëwaatee lum bari ñay dëddu lislaam lum bari ñay topp weneen yoon wudul yoonu lislaam dafay am ñoo xam ne ñoom dañuy sax ca lislaam dëgg ba lislaam vrai ba
l'islam bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi doon ko dund saxaaba ya yoroon ko doon ko dund ñoom ca la ñuy nekk. ñooña nag nekk gañ cay nekk da leen di jural wuuteeg nit ñi ci mbir yu bari ndax nit ñi kat bànneex yooyee ñu daw jëm boo ca wuuteeg ñoom it dañuy taxaw ne la doo ko fi defee ku ci ne nag ak bànneex ba nga yor da ngay taxaw di ko défendre ak di wax ka ca nekkul ne ko yow nekkoo ci dara loola moo leen di indil ay jafe-jafe ñoom ñooñee di ngoy ca l'islam ba mooy tax nag seenug dundu seenug diine day mujj metti lool moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ñu ko ci comme koo xam ne dafa jël xalu sawara téye ko ndax nit ñi dañ la ci dul bàyyi dañ la cay bundu xataal ma joxe ci misaal jamono joojee nga xam ne dañuy dem ba ña ëpp ca jigéen ñi duutuñ solo na leen lislaam digale waaye tolub kéefër ga la ñuy ñëw di ko sol jigéen koo xam ne dafay génn di sol loo xam ne aggul sax ci wóom ya mini bu gàtt jigéen koo xam ne dafay génn sol tubay ju seere ba maara day taali yaram bi yépp nekk ci bitti ba pare yaraax sax teg ca jigéen goo xam ne la muy sol maanaam cër yéppam lay misaal nga xam ne col gañ war a sol ca biirum néeg ka ànd ak borom këram col googa moom ngay gis ñu koy solay ci bitti ñooña buñ demee ba bari jigéen ga nekk seen wet bëgg a soloo ni l'islam digle mooy sol goo xam ne da ngay solu ba kenn du gis dara ci saw yaram nga solu ba nga xam ne li nga sol du doon lu yaraax ba pare du doon lu taaru luy wane ab taar waaye daal luy suturaal la sa taar ba nga xam ne moom génn góor lu jéem a xool ci yow di am bànneex ci yow ak yu mel noonu nga muur say cër yépp da ngay daal di gis ñu koy daal di tàmbalee sikkal naan ko ngay lëpp-lëppi nii nga gis koo xam ne danaan ko xanaa yow de yow doo yëg tàngoor xoolal li nga sol ni mu tànge nga gis koo xam ne danaan ko yow ngay nuroo koy tenji nga gis koo xam ne danaan ko ngay nuroo ko seytaane nga gis koo xam ne danaan ko ngay nuroo ki terroriste ay terroriste yi nii maanaam wax gën a da nga ko dégg nit wax ko waaw moom lan la def topp ndigalal borom bi tabaraka wa taala mooy ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ci colub jigéen di góorgóorlu ci diineem lan moo tax ñi ñëpp taxaw ku ci ne ci ñoom taxaw ne ko doo ko fi sole ku ci ne ci ñoom taxaw ne ko lii doo ko fi dunde ku ci ne ci ñoom taxaw ne ko yow tey da ngaa bon wala boog yow da ngay indi ñàkk sécurité wala boog yow da ngaa taral wala boog yow da ngaa dellu gannaaw parce que ñoom dañoo wàcc yoon wi nekk ci seeni bànneex nekk ci ak mooy yàlla ba pare nag bëgg kenn du fi baax ci société bi maanaam ñoom wàcc nañ yoon wi waaye dañuy wàccele waate ñi ci des yoon wi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy melal jigéen ñi nga xam ne ñooy col yu bon yooyu dane maa ilaatun mumilaatun ñoom dañuy jeng ba pare di jengale wàcc nañ yoon wi ba pare di la wàccee yoon wi boo leen toppee ñu jengal la kon lii dafay wane ni yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala na nga gën a dëgër ci sa diine gën cee sax ci jamono bi nga xam ne dangaa dem ba gis ñii bàyyi diine ji di topp yeneeni bànneex dañuy gën a bari di gën a am doole la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon nga gis nit ñi di ko wàcc rek di topp yeneeni mbir yoo xam ne ay nit ko fi indi yow booba gën a la jàpp sa diine gën caa dëgër bu fekkee ne dangaa bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي
وارجعي